lonku na ko Boy Loufa lonku na Ñaaki Bakar da ko bëgg a yëkkati est-ce que dina ko mën a yëkkati am déet Ñaaki Bakar ay cey lamb tey Ñaaki Bakar gi diri ay dàllam ba teg Ñaaki Bakar ak Boy Loufa moom tamit diri na ay dàllam génnee ko lamb tey ji naru la yóbbu de ku nekk yaa ngi jaay sa bopp ku nekk yaa ngi jaay te face à face ba yóbbu Ñaaki Bakar Boy Loufa dafa mel ni si meeku na pare na fu mu ne nii pare na li ci des arbitre sifflé na si ñaari mbër yaa ngi lewaatoo Boy Loufa moo ñu féete côté gauche côté droite Ñaaki Bakar moo féete côté gauche ñaari mbër ngi dambante seeri baaraam e songo nañu dafa mel dañoo daje Boy Loufa jàpp na ngemb mu ngi xañ Ñaaki Bakar pour mu jàpp Boy Loufa jàpp na ba mu dëgër waaye Ñaaki Bakar jàpp na léegi Ñaaki Bakar jàpp na fu mu ne nii ku nekk am nga ngemb sa morom Boy Loufa ngi ree Boy Loufa lu muy ree Ñaaki Bakar daa bëgg a dugal bopp bi Ñaaki Bakar Ñaaki Bakar bu dugalee bopp bi Boy Loufa fu mu jëm Ñaaki Bakar jàpp na tànk ba lonku na ko Boy Loufa lonku na Ñaaki Bakar da ko bëgg a yëkkati est-ce que dina ko mën a yëkkati am déet Ñaaki Bakar Ñaaki Bakar la ilaha illallah waay Ñaaki Bakar daan na Boy Loufa waay la ilaha illallah waay waaw relandir baa ngi noonu da ko nengeñ Boy Loufa da ko bëgg a tëgg mbër waaye doxul ci la ko Ñaaki Bakar yëkkati ba ca kaw la ilaha illallah Boy Loufa lu muy wax waa koñ ba jël bi waa jël bi rëy na la ilaha illallah jël bi rëy na woo non da ko nag longu bi Boy Loufa longoon la waruloon dindi dañ ko nag do jël bi moom saa la ilaha illallah da ko yëkkati ba ca kaw dóor ci suuf foofu danaa lii moom mooy maala man da ko yëkkati mais Boy Loufa tànk bi fu mu ko longoon la waroon mence waaye warul woon dindi non mais Boy Loufa beere na ko non bu Ñaaki Bakar mi moom jot na pour ñu jokko grand combat quoi ndax fu mu ne nii mu ngi rey booy mbori ndaw yi fu mu ne nii jot na pour ñu jokko combat bu mag quoi loolu moom jot na non Boy Loufa ndeysaan jaaxle na. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaar di leen bëggee bu baax a baax di leen dalal ak jàmm ci seen bi di BM 666 c'est comme toujours avec Barou Mballo tey nag maa ngi fi ak ñaari mbër yoo xamante ne gis ngeen lamb ji ñu bëre léegi dañoo fas yéene commentaire ci lamb ji waxtaanaale tamit ci lamb sëñ ma mais alaaji alaaji daan na la jël ba balaa ñu ñëw si jël bi ma bàyyi la nga nuyu ak gars yi. salaamaaleykum sama gars yi ma sonn. waaw ni ngeen nuyu. sonn yow kay di nga sonn sëñ Mamour alaaji ñu ngi lay bëggee waat. waaw ñu lay siyaar. mais sa waay moom ana àndoo leen. maa ko mën ba Serigne Saliou. mais ana àndoo leen ba nga koy daal jël. maa ko mën waaw. ma yàgg tëggu du ma sonal. mais lamb ji kañ la taxaw ba ñu boole ko tey. lamb ji dimanche prochain la taxaw. dimanche prochain. waaw. kan moo taxawal dama ko may ramas. jili production moo taxawal lamb ji. jili production moo taxawal lamb ji. mais yow combat bi ku nekk ñaar lañ ko ci fay. ku nekk man li ma fay si lamb ji jaarut. mais wax ji moo bëri. waaw chaque jour di ma tëggu di ma sonal kii. xoolal caméra bi. sans combat maa ko mën ak Serigne Touba. sans combat yaa ko moom waaw. saa nee na sans combat daan na la fi moom ñaari yow amatoo la daan na la fi ñaari jël yi bokkul. man damaa ayagut. mais yow nooy demee bëre ji te añoo. loolu mooy problème moom damaa ñëwee kër ga rek ñu may gaañ bëri. ak ñàkk añ gi moo waray. yow añoo di bëre lan la. damay jëlaat après damay dem jënd fi mburu akar damay ñëwaat. saa kii bu mu siiw bu mu dem. yow bu kii bu la daanaatee boo ñëwaatee maa doon daan. dama ne laax lii bu mu dugg ci biir. léegi est-ce que mën nga décortiquer lamb ji nu mu la daanee bi nga daw na sa waay da ngeen lewtoo mu daw songu la. xanaa lan la. ñii dayee di song moom nu mu ta jàppoo man. non sa waay moo ñëw songu la ñaari combat yëpp moo la song. dina ma saa jàpp sama loxo bi. fekk ayoguma amu équilibre bu ma taxawee. boo gisee daan yi ma daan yëpp yooyu xam nga ne ñàkk équilibre moo tax mu daan. non du ñàkk équilibre yaa ngi woon si biir la. fii lañ ko bëri woon ma daanee ko fi. waaw kon su ma daanee fii tey sama ndam la. kon mus nga ko daan. mas naa kaa daan. saa nee na mus na ko. ñaari combat lañ bëri. ñaari victoire la am si man. ñaari combat kii lay mboole rek kii. ñaari combat ay gun carrément mboole ñaari victoire la am si man na ko wax. ñaari victoire amagun naa benn si moom. kañ la loolu kañ la. yàggul ba avant màggal gi rek. avant màggal gi damaa dem màggal gi. 6 combats lañ bëri benn la am si man. benn mus na laa daan. benn 5 yëpp maa ko daan. léegi yow nga décortiquer lamb ji ñi ngeen léewtoo. waaw damaa léewtoo xam naa ne mënul bëre amul xelu bëre amul kàttanu bëre ma daw jàpp ko jàll ci faar yi xam naa ne faar yi amul dara jëm naa ko yëkkati mu ne day caxabal mais mënul maîtrise wul caxabal mënu ma caxabal ba daan mais jël bi da nga koo répété wala la parce que da nga koo yëkkati buddi ko ba ci kaw sànni dama mën a bëre ak ponkal bu toll nii nga buddi maa ko ëpp doole ñaari yoon bak Serigne Sall bokkul taxawaay bokkul maa ko ëpp doole ñaari yoon damaa daw dugg ci faar gi mu bëgg maa bloqué na ma mu mënu ko mu jóom roof caxabal ma bàyyi ko caxabal wax naa du def dara parce que amul xelu bëre bi amul man bi guy la rek ngan na ñamatul këriñ
saa nee na nga ne ko mais moto kër moo tax bu ma la yëkkati bi daal di yomb ci moom quoi. déedéet dama añagul waaye su ma añee ba jël sonn nga trop mais sonn naa kay loolu kay dëgg la waaye nag maa añagul ma añoon ba xam ne am naa force bu ma taxawee kii du ma daan yow loolu war nga xam. mais 6 combats yoo xamante ni yow dañ lay daan rek. 6 combats bu la waxati loolu bàyyi 6 combats. 6 combats yoo xam ne dañ lay daan rek alaaj est-ce que doo nangu ne saa yi yow est-ce que doo nangu ne 6 combats yi benn bi dañoo niil benn bi dañoo bëri ba ñooñu ñëpp sonn ma arrêté 5 combats la ma daan ko benn mais fii moom maa ko fekkee moom lambu tey ji moom maa ko fekkee ñaari combat ñaari jël yi bokkul lañ la fi def est-ce que doo dem xooli sa morom yi tamit loolu est-ce que ganul waaw moo tax ma bëgg jëlaat fi booy bala ma dem il faut nga jël fi lamb waaw booy bu ma si ñëwee rek si maa ngi nii taxaw pare naa lépp moom kay naa ko daw moom ba fa entraînement parce que ça pare nga de waaw ok waaw comme noonu léegi ñu tëjee ko foofu gis ngeen gars yi bëri nañ ba pare décortiquer seen lamb ji comme noonu